asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki groupe whatsapp soppee Seydina Assane Salam noo ngi leen di fàttali naafile tuub bàkkaar bi bàyyi ko ci Seydina Assane Salam mu daan ko soññi jullit ñi ngir ñu koy def tuub dellu ci yàlla. naafile gi ñu ngi koy def samedi ci ngoon ba sëddi dimanche samedi ci ngoon boo jullee timis balaa ngaa julli gee diggante boobu ci nga koy def. naafile gi juróom-benn rakkan lay doon rakkan bu ci nekk Fatiha ak juróom-ñaari lixlaas ñett sëlmal lay doon da ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal kon muy juróom-benn rakka bu ci nekk Fatiha nga ciy def benn yoon ak juróom-ñaari lixlaas muy xul wala axat ba saar ba jeex bu ci nekk juróom-ñaari yoon. boo paree nga toftal ci astaghfirullah téeméer yoon wala lu ko ëpp nga ñaan yàlla suñu borom jéggal la nee na képp koo xam def nga ko na nga am yaqin ak yaakaar gu mat sëkk ci ne suñu borom jéggal na la. waaye daana tamit tuub benn la li ko def na la naqari na nga koy rëcc foo toll te nga fas yéene dootul dellu ba mukk. daana ci teg it ne boo ko defatee suñu borom dana la teg daan yu gën a métti yu la tegoon. naafil gaa ngi bàyyeekoo ci Seydina Assane Salam ki doon jottali kàddu yi seen mbokk Adama Salam ñaanal suñu Assane Salam suñu moom yokk ay leeram taas ñu barkeem wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu